asalaamaaleykum gars yi maa leen di ziar ba yéen a ngi am jàmm en tout cas man maa ngi ko maa ngi si jàmm bu baax a baax te di leen koy ñaanal. tey ñu ñëw bëgg a partager ak yéen réew mi di Sénégal yan xeet ñoo fondé réew mi di Sénégal xeet yooyu fan lañ jugee Sénégal kañ la doon Sénégal si loolu la ñuy ñëw ak leen mais avant loolu dem leen di wax ngeen abonné et like sur ma chaîne YouTube Listo Tube. Sénégal ab réew la bu nekk fii ci Afrique plus particulièrement Afrique occidentale maanaam Afrique de l'Ouest. Sénégal mi ngi frontière ak réew mii di Mauritanie ci nord bi maanaam ci penku bi. frontière ak les deux Guinée ci sud bi mooy Guinée Bissau ak Guinée Conakry. frontière ak Mali ci est bi. Sénégal nag frontière rek benn dëkk ci ouest bi maanaam ci bët gànnaar bi lu dul océan Atlantique boobu moo dàqale ñaari continent yi continent Afrique et Amérique. lu fay dund ci ay nit nag mi ngi toll ci 17 millions d'habitants. jëlee nañ ci Cheikh Anta Diop mu wax ne Sénégal bokk na ci dëkk yi gën a yàgg ci Afrique occidentale maanaam ci denduk Afrique. xeet yi ñu wax ñoo fi njëkk a dëgg nee na ñu ngi jugee woon ci est bi maanaam ci Égypte ancien ga ci Égypte bu njëkk ga. xeet yooyu nag mooy séeréer wolof tukulóor. xeet yooyu nag ñoo ëpp doole fii ci Sénégal mais bi ci ëpp doole mooy wolof. les wolof compte 35% de la population maanaam téeméer boo jël 35% ya ay wolof lañ. li ci topp nag mooy Haalpulaar maanaam pël ak tukulóor ñu ngi toll ci 21,5% de la population maanaam téeméer boo jël ñaar fukk ak benn ya yu tegal juróom ci population bi. troisième bi nag mooy séeréer yi avec 19% de la population maanaam téeméer boo jël fukk ak juróom ñeent ya ay séeréer leen. quatrième ethnie bi nag mooy les Joola avec 7% de la population maanaam téeméer boo jël juróom ñaar ya ay Joola lañ. li des ci population bi nag ñi ngay composé ci ay petit groupe mooy Mandien Basari Saraxule Bambara et les non africains ñoo xam ne nekkuñu africain mooy européens yi libanais yi syriens asiatiques yi. diine yu ñuy pratiquer fii ci Sénégal ñett lañu bi ci njëkk mooy islam christianisme l'animiste. religion bi ci ëpp doole mooy islam avec 94% de la population waaye islam dafa am ay tarixa maanaam ay wéeruwaay ñeenti lañ bi ci njëkk mooy murit tijaan xaadir laayeen. murit mooy ñi nga xam ne dañoo yaakaar ci xaadimu rasulullahi. jële nañ ci Sëriñ Sàmbay radiyallahu anhu mu ne Sëriñ Tuuba mujaddid la. Ahmadu Bamba radiyallahu taala anhu wa arda wa tawalla wahdi fa huwa ana bi ñu waxe woon ne kenn ku ci nekk ca tàmbali conférence bi mujaddid day nekk koo xam ne kenn du ko mën a remplacer ci waa jamonoom day fekk itam lënt moo xam ne ak lëj-lëj boo xam ne ak situation boo xam ne dafay yàq diine ji bu dikkee day dindi loolu lépp teg fale sulliwaat dëgg fomp ko leeral ko ba bët yépp na ca jàkk mu teg ca nit ñi ba ñu jaar ci yoon woowule mu soog a dem bu ko defee nag mission mat na noonu la ñuy wees ñëpp di ko. bi ci topp nag mooy Tijaani moo ñu yor weddu Cheikh Mouhamadou Tijaani. ñoom nag am na ay xaaj am na waa kër maam Alaaji Malick Sy am na waa kër Bañes am na waa kër Thiénaba Seck. troisième position bi mooy Laayeen mooy ñi aju ci maam Limaamu Laay al-Mahdi. quatrième position bi mooy Xaadiri mooy ñi nga xam ne ajuwuñ ci tariixa. deuxième diine bi ñuy pratiquer au Sénégal mooy christianisme avec 5% de la population mooy ñi nga xam ne Jésus-Christ mooy seen yeneen waaye dafa am ay xaaj ci seen biir. catholique mooy seen majoritaire moo ëpp ci Sénégal am na protestant ak évangile. troisième religieux bi ñu pratiquer au Sénégal mooy animiste
animiste nag bokkul ci diine yi ñu révélé mooy diine xaram yooyu mais moom chaque jour day gën a dellu ginnaaw mais ay pratiques mi ngi des toujours ci liggéey mi ngi occupé 1% de la population moo koo xam ne gëmul dara kon gars yi loolu moo nekkoon vidéo tey bi di leen wax ngeen abonné ngeen like sur ma chaîne YouTube Histoire Tube